wal maghrib nun jullit ñoo fiy jublu penku ñeneen ñi ci des ñooy jublu sow te nee na loolu du mbaax te yooyu yëpp yàlla tax ñu di ko def waaye lu mu teg ci ay ba walaakinal birra man amana billahi mooy gëm yàlla gëm yonent yi gëm téere yi gëm malaaka yi gëm bis penc te loolu la suñ Cheikh tënk ci premier point boobu ay ba tey xool waaye am xelay gis am xel bu gisul yàlla borom silmaxa la ak fu mën a jëm silmaxa la loolu moom ba jërul sax werante ba tey xool waaye am xelay gis xel nag bu gisul yàlla borom silmaxa la te fu jàmm yàlla jëkkut bu fa jàmm amee du fa mujj foofu la sëñ Cheikh taal beneen ba ci des moo ne waa atal maal sawil xurba soo liggéey doo ko man te liggéey ba bu jubu it mënoo koo jariñoo da nga cee sonn waaye doo ko jariñoo mu teg ci sawil xurba wal yataama wal masakin wabni sabil wa fi sabil wasailina moom la tëje aayo teg ci na wa aqama salata wa ata zakat nga gis ni ci jaamu yàlla rek lañ la teg ci nag wa sabirina fil ba'sa'i wa dara wa hiinal ba'si nag yooyu yëpp dañuy gaar léeg-léeg ci biir mbooloo mi léeg-léeg da nga togoo lor ngir bëgg mbooloo mi soowee léeg-léeg mu am lu la naqari lool ci sa biir waaye da nga koy wanaasu rek ba mu jàll yooyu yëpp mooy bëgg rek say wi dara du ci mejj te loolu moom mooy àndub gor lu mu ci ak lan la ci rek wal muufuuna bi ahdihim ma nga ca ginnaaw aqama salata wa ata zakat mooy matal kóllëre sëñ Moussa daan wax ni ñaar laa leen di dénk bu leen fecc wëllëre bu leen tas yaakaar lii aw wëllëre la woo xam danoo fekkoon waajur yi fas ko ak sëñ Tuubaa muy dox ba mu agsi suñuy loxo amuñu droit fecc ko yaakaar la it joo xamante ni nii bi ko borom di taxawal yaakaar ndaw ñi ak jigéen ñi pour liggéey bi soowee moo taxoon ñu créé wilaay dugal leen ci biir kon ñaari responsabilité moon ci la lam ca teg mooy ulaayka humul muttaquuna rek lañ ca teg te loolu dong la ñuy wër kon aw yoon la woo xamante ni nii moom la ñu xàllal teg nu ci kaw te loolu dong moo doon objectif sëñ Cheikh boole wunoo kenn aw yoon rek la ñu teg ñun yoon wi ca dëkk ba la jëm bagage yi ngeen di indaale te it la ca des mooy bu ngeen ñëwee da ngeen ma fa fekk lox te bu ngeen ma fekkee seen xol dana sedd mooy lii rek la ñuy yóbbaale suñu yóbbaalewul lii rek problème day am moo tax mu bëgg ñu feddiliwaat laxasaay bu baax a baax te jéem a góorgóorlu tey muñ yu bari nag yu bari bari dañ koy muñ war a mën a jàll lépp loo ni bërit sa bakkan daw jëm ca booy ba nga kar ko te xam ni baaxul am góor gu baax gu ma doon wax ni ma lépp lu neex ci bakkan lu neex ci put baaxul ci wér gi yaram waxantuma la na nga cay xaabaabal lu neex ci bakkan baaxul ci bàmmeel biir du mbuus ba lu la ca naqariwul nga mën koo génne kon loo cay def war naa doon loo xam tënk bu gàtt la boo xamante ni nii manees na koo jariñoo kon nan bàyyi xel bu baax a baax lii nu yor nanu bàyyi xel itam ñii nu ko séqal suñu at tolloowut waaye ànd bi moo tax ñu dem ba dooni morom te buñ fàtte nag ni Sëñ Tuubaa jàngale woon nay teggin lu ma doon gone xam naa ki ma mat bàyyi ci biir mbooloo mi te danaa ko joxub cëram xam naa itam ki nga xamante ni ni mat na ma rakk ci biir mbooloo mi te danaa ko yërëm danaa ko laabiire xam naa itam ki ma tollool te man ma xam saa bopp xam samay sikk xam samay défaut xam sama erreur te yow ma umpule la xaw ma ci yow dara ma war mal la ngir yàlla ndax xaw ma ci yow dara xaw ma ban cër la suñu borom sédd waaye man moom xam naa saa bopp lu ma gaa yi mën a waxal it man xam naa saa bopp balil insanu ala nafsihi basira ak cër bu ma gaa yi mën a sédd ci seen biir teewul man xam naa saa bopp man bu ma taxawee ci nen du toj ndax damay ragal mbalaanum sutura mi ma suñu borom muur mu muri ko ndax bu ko muree ñëpp ba ma man xam naa saa bopp te yow umpale naa la umpale googu ma la umpale moo tax ma jox la cër ba bu ma la gisee damay jàpp ni li may wut suñu borom mën naa koo am ci yow ndax damay jàpp ni loolu moo tax sëñ bi boole na respect boobu bu amee rek kenn du manqué respect kenn ku ci nekk da nga sédd sa morom te loolu rek a tax nu boole nu yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax su ko defee nag nu gën a góorgóorlu ci jub sëñ Cheikh Mbacke day waxam bëriwul waaye dañu woon digal naa leen lépp lu baax tere naa leen lépp lu bon wax ju gàtt la digal naa leen lépp lu baax tere naa leen lépp lu bon ba am na jotaay boo xam ne lam ci wax dañ leen mënuma fu nit ñi taxaw wax ma taxaw fa weddi waaye daal ki ma yaakaar loxo boppam ma xool la koy jariñ ma digal ko bu ñàkkee fayda ba ko fa boppam la koy def mooy weesu ne la lii yoonu baax la lii ngay aw fii ngay def lii ngay def noppi na ci moom jaanam wàcc na
nun noo ci des kon nun noo war a góorgóorlu ci jéem a sàmmaat suñu bopp. mag moo xam ne mi ngi suq ko bi jaaw itam leneen loo ko seen mu cay ngër-ngëri lu dul jaamu yàlla mi ngi fooyee boppam ndax moom benn tànk ma ngi ci pax bi ci des a ngi ci bitti te wóor na ko ni bi ci bitee fekk bi ci biir mat naa bàyyi xel bu baax a baax. te loolu dong la nu bàyyi suñu avenir buñ ko sànq li gën a seer lañ am mooy noy yi di ñëw di dugg ak a génn te gu ci génn ñàkk nañ ko nan fexe ba bu ciy génn ñu xam li koy génn lu mu doon te fexe bay fas genn gu ciy génn ñu fas ci ngërëmal yàlla suñ borom moom te da koy joxe aju ko ci loxo kenn da koy joxe rek mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. lu jàppandi suñ borom la ngërëmal yàlla bu ñu jàpp mukk ni kenn mënu ko am ku soob suñ borom dang mën nga ko am du dara ci moom te Sëñ Tuubaa mi ñu àndal li lu ko jàppandi la lool waaye nag du loo xamante ne nii ña jiitu woon ñoo ko am Sëñ Musaa dañu yàlla gën a baax ci démb yàlla gën a baax ci démb lam mayoon mag ñi bu ñu jàpp mukk ni mën ñu am cër yooyu mag ñi fii ñu toll rek lañ doon toll mooy dañ doon wut rek te doon sellal wut ga ginnaaw bi lañ xam ne am nañ seenu njaboot itam yëg ni am nañ ñi raw ñëpp démb lañ leen rawaale cër yooyu duñ ci am ba pare di ko sàggane dañ leen góorgóorlu bu baax yal na nu yàlla defal jàmm defal nu tawfiq yal na suñu borom dox suñu diggante ak saytaan te notal nu suñuy bakkan bañ man koo war jëme ko fu nu neex bu ko defee sëñ bu naa mi ngi doon sàkku ci biir mbooloo mi ngeen ñaanal ko nee na yaakaar na seen ñaan xeemeem na ko itam te am na yaqin ci bu ngeen ko ñaanalee li mu bëgg suñu borom dana ko defal waaye noonu ci dugalaale ñëpp dañ ci rewal lépp waaw su ko defee itam femmes yi tey daje woon nañ ñoom it pour yeesalaat seen bureau suñ yeesalee seen bureau ba pare danañ former bureau section bi ci nu mu gën a gaawee su fekkee jokkoon nañoo ak ñoom balaa am ñaari semaine danañ dajewaat pour former bureau section bi waaye ñu xam ne daal lii ñu leen jox ay responsabilité ay engagement la yoo xamante ni seeni nawlay gor ñoo ko jël